Baara kenn mësul woote am 100% comme ni nga ko bëggee saa yoo wootee dina am ñoo xam ne seen jëmm dina wuy si waaye seen xol du wuy si moo tax ñaari façon patriote ñoo am patriote bi jàpp ne projet bi moo war a dugg ci palais bi ak patriote bi nga xam ni dafa jàppe projet bi yokkukaayu vie dollikaayu abonné ci jamono bi nga xam ne leen ci ndaw ñi ñu ngi ci kaso bi soo waxalee dëgg xam ni sa néeg bi yaatu sax dafa xat ci yow dafa tàng ci yow waxuma la ak ndaw ñi nga xam ne si nii ñu ngi ci kaso bi te kenn waxagul waxi àtte leen dafa am ñu doon xeex ngir folli président bi am ñu doon xeex ngir fal borom projet bi dugal projet bi ci palais bi lan moo wutale Ousmane Sonko bi ñu doon dawale kaso bi ak Ousmane Sonko bi nekk ci biir këram mënul doxi ay soxlaam ndax kaso bi ñu ko doon dawale dafa gën a jege ay noonam kaso bi ñu ko dugal gën a jege ay mbokkam lenn ci ndaw ñi dañoo jàpp ni bu ñu jàppul Ousmane Sonko am nan victoire lenn ci ndaw ñi jàpp ni bu Ousmane Sonko dugal ci kaso bi am nan victoire man ma jàpp ni victoire mooy li taxoon ngeen doon taal li taxoon ngeen doon yàq li taxoon ngeen doon am ay gaañu-gaañu li taxoon yenn ndaw ñi di dee li taxoon yenn ndaw ñi di dugg ci kaso bi ngeen jël jëmm jooju dugal projet bi ci biir palais bi loolu mooy victoire mais nekkul ni victoire mooy Ousmane Sonko du dugg ci kaso bi ndax am na ay ndaw ñi di ko aar suñu ko jàppee réew mi dina yëngu ndax ki bëgg a jàpp Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi loolu la jàppe victoire wala jël Ousmane Sonko baraake ko ci këram ba mënul dox ay soxlaam loolu la jàppe victoire est-ce que ndaw ñi war nañoo xaar Ousmane Sonko wax ñu soog di comprendre Ousmane Sonko yëngu ñu soog di jug ndax Ousmane Sonko bi ngeen di jàkkaarlool nekkul Ousmane Sonko bu faible Ousmane Sonko biy dëgërloo ay kàddoom waaye amul ndëgër laay 100% ci askan wi maa ngi lay xaar ci commentaire yi di la wax tamit nga abonné wu suñu seen YouTube bi Moustahine 46 sunu compte TikTok bi dañu ko saboté ba mënatuma fa def vidéo